Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui des dignes fils de cette belle commune. Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui des dignes fils de cette belle commune. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellu si nañ di leen nuyu ci seen émission bu mag bi ñu tuddee fàttali waxtaanu diine muy amee fii ci seen kër gu mag gi di Khombol Link TV ngeen koy ànd ak seen mbokk Ibrahima Tall ñuy fàttalante ni ko alxuraan waxe rek wa sakir fa innama anta musakkirun fa sakir in nafaati zikra ndax fàttali na jëriñ ñuy dund waaye dina jëriñ ñi ca barsàq li ñuy fàttale nag li ci gën mooy li tax sunu borom subhaanahu wa taala indi nu fi te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni yéen nit ak jinne li tax ma indi leen fi mooy ngeen jàmm ma rek loole nag di ko fàttali nit ñi jamono ju nekk la war jamono ñu la baax waaye nag fii jamono ak si tey fii la gën a jaadoo muy axiru samaan na lépp ci waxtaan bi dina feeñ ci téere boobu di axiru samaan nga xam ne nitu yàlla jàngatal na ko gis ne bu nu farlu wut ci li ñu war a def leneen lu nu war dina nu fëkk yóbbu na foo xam ne waruñu faa dem ñu ndokkeel ñëpp di siyaare ñëpp tàmbale ko ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Mountakha ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi sëriñ Ababacar Sy Mansour sëriñ Cheikh Assane Seck Thiénaba Thierno Bachirou Tall sëriñ Mohamed Laye ba ci sëriñ Cheikh Mahi ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ak mboolem xalifa yi nekk ci biir réew mi yëpp rek ñu ngi leen di ndokkeel ñëw ñëpp di leen siyaara di jiital ci ndokkeel boobu ak siyaara bi nag mboolem jullit yëpp rek fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di leen massawu ci coono yi nga xam ne suñu mbokki jullit yële ca Iran ñu ngi koy jànkonteel ci natt yoo xam ne ay yéefar ngi leen koy teg ñu ñaan suñu borom may leen ca ndam te teggil leen ko te musal leen te musal ñëpp rek ñu ñaan suñu borom it defal nu tawféex ba li nu yàlla sant nu nekk ci te bàyyi li nga xam ne moom la mu tere ndax boo seetloo jàngat di nga gis ne ñàkk jëfe li nu suñu borom sant moo nu yóbbee li nu jàngoon tey ci ay coono waaye ñàkk bàyyi li nu suñu borom subhanahu wa taala tere moo nu indil jàngoro yu bari yi nu dal tey nga xam ne kenn xamul foo koy waxee kon bu nu bëggee delloo si waat dañu delloo waat mbàttu la ca daal mooy nañ dellu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moom la tànn muy modèle boo xam ne ñun ñëpp suñu dund ci moom lañ ko war a joyal mag ñi fi nekkoon ñëpp moom lañ doon liggéeyal ni ko Sëriñ Tuubaa waxee moom mi nga xam ne mooy xaatimul mujaddid wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu qara wa inni ahmad kon loolu moo fi bàyyi borom xam-xam yëpp ñu war a wut yonent bi jaloo la ñu beesal ay njàngaleem ñu ko waxtaane ndax ñoom borom xam-xam yi kat ñooy ñi wut yonent yi al ulamaa'u warasatul anbiya kon noonu lu rëy loolu yàlla na ko borom xam-xam yëpp xam te jëfe ko bu ñëpp xoolal ci am nañ borom yi xam-xam yoo xam ne bu ñëpp xoolal ci ñoom rek incha allahu dinañu gën a góorgóorlu ci diine ci gën a góorgóorlu ci réew mi waaye gën a góorgóorlu ci li nu suñu borom sant ñu ko mel ni ci Ahmad Rafahi
ci xutbaam yu am solo yooyu waaye boo xoolee ku mel ni Sëriñ Mbàkke Anta ca gaawaan ci xutbaam yu am solo yooyu waaye boo xoolee ci ku mel ni Cheikh Mamadou Fadilou Fall ci xutbaam yu am solo yooyu waaye boo xoolee ku mel ni Sëriñ Mor Bay ci xutbaam yu am solo yooyu ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi wéyal seen i njàngale ci fàttali nit ñi imaam yi baax yële ca kees kenn ku ci nekk di daw sawaar ci yoon wi loolu nag yàlla si yàlla xirtal ñëpp nu woon ñi ci njub te nekk ci njub te yàlla defal nu ci taw te jàppale na ci ba lu ñu ci yéene ci lu baax lépp ñu mën koo mottali yàlla nañu yàlla boole ci borom xam-xam yi xàjjale dëgg ak caaxaan te buñ ko xamee ba noppi nag teg suñu tànk ci dëgg te mooy ko mboolem ñu caaxaan ñuy ndokkeel ñëpp ci weer ñu nekk di weeru kor yi ginnaaw bi ñuy génnee ci safar ramadan di ci sowal muy weer woo xam ne ci ñetti weer yi nga xam ne weer yi ak Màkka lañ weer wi ci la bokk ci la ñuy waaj weer wi ci topp ci la ñuy dem weer wa ca topp ci la ñuy def aj ji foofee ca Makkatal Mukarram kon ñu ndokkeel jullit ñi waaj a dem ñëpp ak ñi bëgg a dem ñëpp yàlla nu yàlla boole ci ñay dem ñu waaj ba jekkit yàlla yàlla yóbbu ñëpp ci jàmm yàlla si ñëpp ci jàmm ñun ñi jekk wut yàlla na jekk ba bokk ca mbooloo may teewe ji aj ga foofee ca Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nuy bàyyi xel kon weer bi saa bu ñu tàbbee ci weeru koor yi xel yi dinañ dem ci Sarsara waaye xel yi dinañ dem ci màggalu ñaar fukki fan ci weeru koor yi muy bis boobu nga xam ne ci la Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñibbi si woon ci tukkeem bi te àggal foofee ci kër rakkam ja Maam Cheikh Anta muy suuf si njëkk a sant ci àdduna dëkk fa ñaari at waaye rafaatal ko rakkam Maam Cheikh Anta taalibe yi njëkk a jébbalu ci moom it mu rafaatal ko ko muy Daaru Salaam ak Gaawaan nga xam ne Maam Cheikh Anta wax na ne yenn bañ yenn xutb bi ak ab daale te attan nañ ko ba Seex Bamba jël ko raw gaaña nee na foofee la yenn ni ko yenn ca Daaru Salaam Musaa Ka ne na keroog la ma lëng mu soox ñu wër barab ba mu ne ma fii mooy sama taax bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wàccam ba mu jógee ci liggéeyam boobu yan ba mu yen woon fii la ko yenni ko barab bii lu fi waaye dagaan na ngi kun muy foofee ca Daaru Salaam nga xam ne bi mu génne àdduna foofu la jox digal nañ ko denc foofee magam ji yenn ko woon yenn bu rëy boobu kon màggal googee ca Daaru Salaam tey jii la ko njabootu moom si Absa di màggal nga xam ne ñoom la ko sëñ Mudu Maamun rafaataloon ñu ko màggal waa Daaru Salaam jël ñaar fukki fan ci di ko màggal foofu ca Daaru Salaam yal na yàlla barkeel bis yëpp te yàlla def tawfiix yi ñu mën koo teewee te fekke ko te kon tey jii la woon ñaar fukki fan kor yi muy bis bu symbolique ci yoon rek ndax la sëñ Moussa Ka wax ne naqar wa am ca at ma Bamba di muy géej dootu fi am seex boo dajal déele ni géej waaye dina mbégte mi am ci at ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam la daje kon 1895 bi ñu dem ci tukki bi xooli taalibe bi yeeg bi ñu baax ñëpp ñoo amoon naqar am lu leen métti waaye wax na ne ci géej googu la làmbee yàlla ba fekk ko muy géej moo tax na ca leeri xay bu yennaan borom foofa la àgg ci yàlla àgg ci gën jëne ñu soppi ko soppi lépp muy borom balaa lëfati am ci pays aras ci baatin ñu diisoo moom ne mooy jaasi borom waaye di kenn ku ñëpp xam foofa ci baatin tubaab lay bañ waaye sëriñ sa yéen borom moo tax mu ne sëñ tubaab maanaam def ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam borom waaye ku xóobu ndox rek nga xam ndox bi yow lewetum ndox lewet na lewet ci biiram ku sàggan la faw doo duy te doo set loolu mooy nit buy engagé wu bu tar na te jiital xam ndax jaamu yàlla ku xam yëmutal jaamu yàlla ku xam Sëñ Tuubaa nee na képp ku futti ku jëm ci yàlla te jiitaloo xam-xam nee na dof buy say na kon lépp lu nit di wut di jiital xam-xam nag li muy maye mooy taqwa wallaahi ragal yàlla bëgg a jëfandikoo li la suñu borom sant bàyyi li nga tere kon ñu ngi ndokkeel ñëpp bis bii di bisu ñaar fukki fan ci kor yi
dañuy bis bi sëñ Tuubaa jóge woon ci géej gi ba agsi Daaru Salaam donte ñeenti fan ci baraxlu la agsi woon ci réew mi waaye nag diggante yi mu jaar diggante Ndakaaru Ndar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu la fa àgg fa la nekk ba weeru koor wa feeñ mu xëyee fa ñëw Louga am fa ñaari fan nga ne fa koy jur sëñ Sam Mbaye sa Amadou Saxir doog faa jógee jaar Joosi te Cheikh Amar Samb doog faa jógee nag àgg Sànnoosi juróomi fan ca weeru koor foofee ca sànn la toog ba koor ga jeex ba ñu waree ci la dafa jaar Mbàkke Kajoor am fa fukki fan ak ñaar doog faa jógee kër yëpp kër ma ndumbe ba nit ak see Daaru Salaam ci ñaar fukki fan ci weeru koor yi gis nga am na Daaru Salaam it juróom-ñeenti fan wala nekk ba ñu séentu weeru diggi wa gis boobu ñu koy séentu ci la dafa dem jógee foofu jaar daam siyaar sëñ Daam Abdourahmane mi nga xam ne moom la dénk alxuraan muy jàngal ak njabootam yor daara boo ko si amul Basiir doomam ba ca daara ja mu doog faa jógee nag ak Daarul Manaan yi nga xam ne fa la njabootam nekk nga kii mooy nitu yàlla koo xam ne intérêt personnel tax ko war a jóg intérêt yi jur ñëpp ko xam ne xool fi mu jaar fi tukki juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer ñibbisi ci réew am ay njaboot muy ay soxna ak i doom nga wàcc ci réew ma ñeenti fan ci weer borom baraxlu koor ba kori wa jeex ñetti weer nga doog di àgg seen njaboot loolu li ko tax a jóg du ak ay doom ak soxna kese waaye li ko tax a jóg mooy njëriñal jur ñëpp moo tax keroog bi ko maam Seydi Hadji Malick ne ko Ahmadu ñaanal xare nga ba daan te bu xare ba daan day ñaan kon ci jihaat nga jóge ci xare nga jóge ci yaa daan ñaanal mu téye teetam yooya taalif ci ay loxoom rabbi bi ma yasur asana xarfa jaar ba àgg ca yaa maalikal mulk yaa man jël al xawat irham jami al wara loolu moo ko tax a jóg yàlla yërëmal mbindeef yëpp dimension boobu nag ci la sëriñ bi nekk léeg-léeg nit ñi xamal ko jàpp na sëñ Tuubaa dafa nekk lu xam sëñ Tuubaa li ko fi tax a ñëw nee na mooy doon yonent bi kon lépp luy njabootu yonent bi njabootu moom amul frontière buñ koy yemale naan fii lay tàmbali fi lu baax tàmbali fi la sëñ Tuubaa tàmbali fa lu baax yemale lii ñu koy dural di ko waxal ay tarixa yi ñëw ci loolu moom bi mu ñëwee dafa ne ay namu yi mun naa ana ñu namm yàlla ñu ne ñoo ngi nii mu ne kaay la mu yóbbu li ci yàlla képp ku namm yàlla rek ci la ko kon ku ci génn yaa ci génn si bopp waaye moom génnewu kenn ñëpp la njaboote ñëpp la wér yi fi nekk yëpp wér mun a jaar na ca wér da ko juróom-ñetti at ba am ngërëmul borom wér bi ba sañ a joxe wér nga ne ko yàlla indil na wér bu maqus minallahi wa rasul sallallahu alayhi wa sallam foofee te gànnaar ca gànn buraar boo ngi ñuy wax sarsaara foofee la jotee wér bu maqus minallah am na ñu ngi ci wàccaay bi ñuy ziare kuréelu sarsaara yëpp di leen jox seen wàccuwaay section bi nga xam ne moo nekk ci Bunjaan te mu xombal ak yëpp ba ci section générale ñëpp ñu ngi leen di siyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen dokkeel ñoom it di ñaan suñu borom wàccaay yi ñu nekk fas yéene dem sarsaara yal na yàlla jàppale lépp yombal lépp mën a dem ci jàmm yóbbu ci jàmm kon moom daal bi nga xam ne mooy jëwriñ ji fii ci Bunjaan li ko wër ak mboolem kuréel yi ñu ngi leen di siyaare soxna Fatou Dieng Fall bi nga xam ne bokk na ci ñi yaatal kuréel gi nekk fii ci xombale ñu koy siyaara di jiital kër waxukaay gii di xombal Lëkk TV su ko defee ñu ñaan sarsaara boobu ku ko mën rek nga waaj fas yéene dem bokk te siyaara ci faarook boobu daara yi aw saara moom sëñ Tuubaa wax ne ñi nga xam ne fekk nañu foofu ca sarsaara siyaare ma yàlla na mun a seen siyaar jéggal na leen waaye fekk di seen aj kon loolee yàlla lu ci yàlla boole ca mbooloo moom nee su ko defee ku ne xam na ne weer wi bari na ay màggal tudd weeru koor yi sa xel dem ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad bi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa yoon murid di koo xam ne adduna bépp ko xam ci taxawaayam ci pëstéefam ci pas-pasam ci dëggoom nga xam ne liggéey na ci yoon wi liggéey boo xam ne liggéey ko réew mi liggéey ko lislaam kenn mënu koo fàtte lu nit fàtte lu mënut a fàtte lu nit Cheikh Abdoul Ahad ca pëstéef ba ca pas-pas ba ca dogu ga ca gëm nga sëñ Tuubaa ca yaakaar ne sëñ Tuubaa ca wóolu sëñ Tuubaa te tënku ci programme sëñ Tuubaa xam ne li suñ problème ci àddina bi lépp mooy bu ñu tënku woon ci
programme yoonu mooy te loolu ñoom ñi tuddee ay murid ñoo gën a sàggane ñi tuddee woon ay murid la ñoo gën a sàggane programme bi ñu Sëñ Tuubaa la muy yoonu mooy nga xam ne nekkul ci ay wax rek doon bu rëy rek ak kaala bu rëy wax na ci benn émission sax ñu jiite këru kaso googee daal di may xaw a kontul ca loolu waaye tey jii yàlla att na maa ngi ndax boobu damaa waxoon ne yoon bi nekkul ay mbubb yu rëy ak ay kaala yu rëy ak i maxtu tey gis nga li gën a bon ci réew mi ñu di ko ñaawlu tey jii am na ko sol ci mbubb yu rëy yooyu sol ca kaala yu rëy yooyu sol maxtu yu rëy yooyu te bokk ca ñooñu loolu moo lay xamal ne loolu du diine diine jikko la ak melo ak jëf waaye du wane loo gëmul ak wane loo dóorul ak jaay maanaam moom amul diine jikko la bi yàlla teg Muhammad Rasulullah bi jiite diine ji wa innaka la ala xuluqin aziim yow daal yàlla gën jikko ku la gën jikko mu la gën yëfi du juddu lu lenn lu jikko ku la gën jikko mu la gën boo xasee sa jikko xasee rafet nag nga ragal yàlla daal di ngay bokk ñi gën suñu borom wax ci alquran ne inna akramakum inda allahi atqaakum ñi gën ci nit ñi mooy ñi gën a ragal yàlla moom mbokk yi lu mu doon kuy ragal yàlla lépp lu suñu borom aaye du ko laal képp koo gis muy laal lu suñu borom aaye rek mu ne ragal na yàlla xaw la muy wax ku ragal yàlla dootul mooy yàlla juróom-ñaari cër dootul wax lu waxuwut dootul déglu lu dégluwut waaye dootul jël alal ju moomu waaye dootul ndox tànk caaxaan waaye dootul lekk ci biiram lu ko léw waaye dootul sëy payam lu ko dagal waaye dootul xalaat di jot ci xolam lu bon wala lu ñaaw te bari na ñoo xam ne seen i bët ñu ngi ci xool lu ñaaw di ci xool lu bon seen i téléphone bari ñuy déglu seen i nopp rajo yi télé yi lu ñaaw bari na ñuy jéegu seen i tànk di dox lu ñaaw ak lu yàq diine waaye bari na ñuy lekk alal joo xam ne moomuñu ko lewu leen nga xam ne noonu mën a am alal baax na waaye bari na ñoo xamante ne nii ñu ngi jël alal ji ñu moomu ñu bàyyi ci xel xam ne ki ragal yàlla yooyu du ko defati waxtu làmbañam du ko wóoru du déglu ci noppam lu baaxu du xool ci bëtam du ko dagalu waaye du dox tànk yenn lu tànk jub tànk baax waaye du def ci payam lenn loo xam ne lu ko léw du lekk ci biiram yi du ko léw kenn lañ seen sëñ tubaay man dañ ne ñaara ko ci mag mooy sëñ Seex Mbàkke ak sëñ Modu Baara ñeneen Cees ñëpp moo leen mag waaye yore woon jikkoy puso joo xam ne jikkoom ju rafet tax na ba lépp lu ma sa yëngu ci yoon bi sëñ Mbàkke ci jikkoom ju rafet dina ko dox wax ko ba lépp dem ci aw yoon ku ne xam ne diggante wu sëñ Abdu Lahat ku ne xam ne diggante wu magam sëñ Seex Mbàkke ni ñu ànde woon ñëw ci àdduna di ay tuut tànk seen wuy jur Cheikh Moustapha boole leen ñu ànd jàngandoo ba xam li ñu war a xam waaye ànd déggoo ci lépp ba ni yàlla dogal ñu rafetal seen ànd ba ñu bokkee ñoom ñëpp ñu bàyyi wax nañ ne kaamil bi ñu wax ne moom lañ njëkkee li ko waral Cheikh Moustapha da leen di séddale woon kaamil suñu Cheikh di jàng di dalee Baqara ba Kaaf suñu Mbàkke Madina di jàng di dalee Mariam ba mu dem ci Tiwanaas bi sëñ Cheikh wàccee liggéey nag 1918 sëñ Mbàkke daal di continuer di jàng am nafaram di jàng waxafu sëñ Cheikh ñaar yooyu la boole bi kaamil moo waral 1878 ba 85 bi ñu fiy jógee biir boobu yëpp juróom-ñetti at yooyu yëpp moo saxal di jàng waqafu sëñ Cheikh ak waqafu loolu mooy kaamil bi ñamul la nekkee waaye bi sëñ Cheikh nekk danaan jàng xaaj bi sëñ Cheikh jàng xaaj bi loolu nag di wane kon ñu toppante woon ak ni mu war a maalante rek ñu joxante cër xam ne kenn ku ne mën na jeexal sa diggante ak sabat ngeen bokk leen yàlla boole kenn ku ne du tee nga am sa cër ku tudd sëñ Cheikh Mbacke bi nga xam ne am na cër waaye ku tudd sëñ Mbacke Madina ki nga xam ne am na cër kon joxe cër téewut a amoon cër kon nit ñi war nañoo yeewu ci jéem a bokk leen yàlla boole kon magal sëñ Mbacke Madina boobu talaata la ñuy siyaare xalifam sëñ Cheikh Bombali Mbacke xalifam Daaru Xudoos di ko jox wàccuwaay bi première màggalam ji di ñaan yàlla na ko màggal ak yu yàgg te nu ànd ko moom di ziare rakkam yi topp ci ginnaaw yëpp
sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaam ak xombal bi ak sëñ Cheikh Gaynde ak mboolem seen rak di leen jox seen wàccuwaay di ziar sëñ Abdourahmane Maam Daam ak sëñ Xaadim mi ci daara yi sëñ Alhaaji ak ba ci sëñ Mourtala ma caat ma ca Dakar ak mboolem njaboot sëñ Mbacke man lépp waaye di ziar mboolem taal bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay kon loolu talaata lay doon ji nu jëm foofee ca Touba di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm may nu kattan may nu wér ñu gën a góorgóorlu ñun ñëpp it ci bàyyi xel ndigali sëriñ bi bàyyi xel tere yi nga xam ne li jëfe ndigal yi baax lépp bàyyi tere yi gën kon ñun ñëpp nañu bàyyi xel loolu nga xam ne fii jamono toll ñu ngi ci aaxiru samaan na loolu la ñuy tëjee waxtaan bi muy mujjug jamono asa samaanu jëlee jamono ak baxu samaan mooy gën jaaboni jamono ne nit ñaa ngi gën a xam ne li jublu sëriñ bi jublu woon ci lii ne mujjug jamono mooy gën a mujj jamono ji léegi nit ñaa ngi koy xam mu ne lu tax li kasratil isyaan ngir mooy yàlla day bari ci kaw suuf ku ne xam na ne nii mooy yàlla fësi ak nii mu weeroo loolu mës am ci jenn jamono waaye waxam ne ne bu àggee ci mujjug jamono mooy yàlla gi dina bari loolu moo dem réew yëpp réew moo dem mooy yàlla gi dafa daw xas waaye wa kasratil amraad yi lan la mooy yàlla jigal muy bari taw tey jii ku ne xam na tawat joo xam ne sa baay xamu ko woon sa maam xamu ko woon kenn xamu ko woon tey jii mu tasaaroo ci àdduna bi wal asqaam yi ak jàngoro yu bari jàngoro yu bees yoo xam ne saa bu xëyee dégg médecine wax jàngoro joo xam ne mosoo ko dégg lépp li ko indi mooy yàlla bu bari rek wa kasratil mawti su mooy yàlla baree feebar bari saa bu feebar bari dee bari kon gis nga dee gi ñu bare te loolu lépp day misaal mujjug jamono xalal axwaar bi ci nit ñi waaye wa kasratil jahli ak bari réer bi li indi mooy yàlla gi ak jàngoro yépp mooy dañoo réer saa bu réeree li ko yàlla sant bu bàyyi ko nekk ci li ko sant loolu mooy indi fa ngay dugg mooy ci réer rek kon réer yi seen ñu bare mahal qiyaadati ànd ak wóolu wa illatil wafaa'i ak néew matal leen amaana ñeel kóllëre ñu bari ci nit ñi amatul kóllëre warante ak defante rek kenn matalul kóllëre wa illatil xiyaa'i ak néew kersa ku ne xam na ne kersa amatul ndax yii ngay dégg yëpp nit ñi jombale woon nañ ko seen bopp amal nañ ci kersa waaye léegi kenn amatul kersa fii ni soit ci jigéen ñi ñu bari ci jigéen ñi ñëpp dañoo amoon kersa waaye léegi jënd jigéen bari du kersa waaye illatul ayaa'i ak néew kersa gi fi sibyaan yi ci gone yi gone bu ñëpp dafa wegat mag joxoon ko cër waaye léegi kenn ku ne wegatul mag kenn ku ne loo bëgg a wax loo bëgg a def ko wa illatil axyaar ak néew tànneef ñu bari ci nit ñi dañoo amoon ay tànneef amal nit ñu baax nit ñu sell waaye léegi loolu dafa néew loolu wal abraar ak ñu baax ay tànneef daal amatul ci nit ñi nit ñoo xam ne bu njëkk ca démb dañoo nekk ay gër yi nekk ay jëluwaat amal lu doon jombale seen bopp bi ñu ñëwee ci lislaam it ñu nekkal ay moom lu néew la waaye wa kasratil nifaaq li bari daal léegi mooy ak naafeq daal moo tasaroo ci àddina bi ba ku seen muy dem rek jortal ne am naafeq la wal fujjaar yi ak bari ay saay-saay nag mooy nit koo xam ne li muy def ragal ci yàlla day def lu ko neex di ko defee lu ko neex nëbbu ci dara ragalu ci dara tax siimu silmal li xew ci jamono ji mooy dañuy màggal borom alal foo seen ñu uf micro ñu ngay tagg borom alal di yëkkati borom alal xeeb borom xam-xam la wa tahqiirul aalim xeeb borom aji xam te borom xam-xam lañ war a màggal moom lañ war a yëkkati ndax al ulamaa warasatul anbiyaa yonent yi ñoo gën a tedd waaye bu ñu fi jógee ñi leen wuutu yor seen place mooy borom xam-xam yi kon ñooñu lañu war a warmaal jox leen seen cër jox leen seen gëdd te déglu leen nag ndax alxuraan daa wax ne fas'alu ahla zikri dañu laaj ñi xam léegi nag ñi xam ñëpp a noppi ñi xam kan ñooy wax loolu moo tax a réew mi